Salut les amis, j'espère que yéen a ngi si jàmm man maa ngi sant yàlla bu baax donc loolu gëjoon ngeen ko dégg mais tey dama defaat beneen podcast parce que xool naa ni affaire yooyu noonu intéressé na samay communauté donc di leen indil ñoo xam ne dañuy def gagner de l'argent en ligne di ko prouver di ko wane ba pare créer ay contenu comme li may def nii loolu intéressant la parce que jeunesse bi loolu lañ soxla léegi balaa ñoo avancer damay wax sama copain mu présenté wu tey moom sama copain la invité Gagner. waaw salaamaaleykum gars yi comment vous allez j'espère que yéen ñëpp ci jàmm maa ngi am jàmm yaakaar naa aussi tamit yéen ngeen koy am bon man Abdou Ndaw la je m'appelle Abdou Ndaw du moins technicien biologiste et aussi auto-entrepreneur en créateur de contenu donc maa ngi ci réseaux sociaux yi donc voilà pratiquement moo nekk sama gagne-pain boo xamante ne nii bu gën principal la quoi loolu en grosso modo. Là c'est exactement loolu moom vraiment lu am important la donc mun ngeen ko suivre aussi si ay réseaux loolu yëpp naa ko bàyyi si description bi moom aussi day wane comment gagner de l'argent en ligne ba pare def na ay preuves yoo xam ne yu concret la te en plus nekk na ci Instagram que sur YouTube n'est-ce pas da ngay def vidéo yi. waaw je fais des vidéos sur YouTube. waaw donc man nag tey lan laa gënoon bëgg ñu wax mooy wàllum automatisation parce que gars yi intéressé nañ comme Mouhamed lu muy def Mouhamed yaakaar naa Ndaw. Mouhamed parce que Ndaw la sant wala. Mouhamed waaw Ndaw la sant la donc comme Mohamed nu muy def donc voilà comme genre yooyu daal intéressé na nit ñi te xam nañ ni communauté comme sama genre yi dañ ko soxla affaire de gagner de l'argent en ligne comme création de contenu parce que nit ñi bëgg nañ créer contenu mais dañuy ragal a toog di def ay vidéo waaye xam nañ ni aussi comme ça genre yi mën nañ def ay contenu sans pour autant ñu créer ay toog di def ay vidéo te dañ siy gagner xaalis est-ce que mën nga ñu waxal tuuti si wàllum automatisation que muy YouTube wala muy TikTok. Bon en fait automatisation YouTube TikTok c'est simple. maanaam loolu dafay permettre les gens yoo xamante ne nii ruus nañu wane seen kanam wala am nañ benn complexe bi de se montrer et tout même sax fekkee tu veux te montrer sax tu peux le faire. tout le monde peut le faire. mais de telle sorte que ñooñu noonu bañ a montrer wu. ils ont des moyens wala am nañ ay dispositifs yoo xamante ne yu gars yi mettre en place wala avec des intelligences artificielles et autres. qui te permet de faire des vidéos. ak fépp foo mënti nekk ak jarul sax matériel. il suffit juste nga yor sa téléphone portable. pour mën a créer des vidéos et aussi de les mettre en ligne. Et tu seras rémunéré grâce aux vues yoo xamante ne vidéo yoo noonu di générer. que ça soit sur YouTube que ça soit parce que YouTube ñëpp xam nañ ne que fii YouTube day fay ça paye. mais aussi y a une stratégie y a des moyens qui nous permettent d'avoir compte TikTok qui est rémunéré en fait. si on comprend léegi de ce fait vidéo yoo noonu da tu crées juste. il suffit juste de créer des contenus de les programmer et de les mettre en ligne après toi tu laisses l'algorithme gérer. C'est ça. Comme ni ma koy gisee donc comme ni mu leen expliqué soxlawoo surtout lu mu gën a mettre en point mooy soxlawoo benn matériel comme jël sa caméra wala jël sa lii wala sa laa loolu yëpp soxlawoo ko pour def ay contenu mais mën nga am sa téléphone kese te mën nga si def sa montage ba publier ko si YouTube wala TikTok commencer di si gagner xaalis bu bëri nag boo leen wax loolu duñ ko gëm waaye ci vidéo bi dinañ leen defal ay chiffres wan leen ay résultats dinaa def ay intégration comme ça ngeen gën koo gis. côté intelligence artificielle aussi bëgg naa nga wax si tuuti maanaam si création de contenu parce que nit ñi booy wax création de contenu dañuy yaakaar da ngay copier benn vidéo jàmbur dugalaat ko parce que loolu ku ko def da ngay am droit d'auteur moo tax nag yow ngay utiliser intelligence artificielle pour mën a générer say vidéo donc bëgg naa nga wax ma tuuti si création entre création de vidéo ak maanaam liaison bi ak intelligence artificielle. bon par exemple vu que yow tu n'as pas la capacité de faire des vidéos yoo xamante ne nii tu te montres. D'accord. Donc da ngay xool sur des sujets bien particuliers maanaam par exemple soit des sujets géopolitique football actualité sociale et tout wala comédie ça dépend rek ci domaine d'activité boo xam ci niche bu nga bëgg a placer wu. léegi soo dee ba am sa niche nga ne par exemple niche football laa bëgg a def. léegi waroo dem sur Google sur YouTube jël ay vidéo jàmbur rek tu crées benn page di ko répliquer. loolu dafay da ngay am problème copyright. parce que am na ñoo xam ne dañuy jëlaat sama vidéo di ko publier. mais YouTube tout le temps dama koy signaler parce que loolu mënul nekk mënoo jël créateur de contenu ngay publier waat vidéo ci même plateforme alors que kooku moom am droit publier ko. effectivement parce que yow mënoo créer sa dara ba pare keneen jël ko di ko jëriñoo comme ça. xanaa Sénégal loolu mën na fi nekk. mën nga fi créer dara nit jëlaat ko te dara du ko ci fekk. alors loolu noonu c'est anormal léegi de ce fait yow pour que nga mën a créer benn contenu boo xam ne c'est original c'est à toi yow yaa ko moom. léegi nag tu as des dispositifs mooy l'intelligence artificielle foofu nag lay duggee en jeu. te nu muy duggee en jeu c'est simple. am na intelligence yoo xamante ne ñoo lay générer image. waaw loolu ñoo lay générer voix ñoo lay générer le contenu
vidéo bi sax le script ñoom ñoo la koy jox. bon man nag amoon naa benn question personnelle parce que intelligence artificielle yi générer vidéo am na benn bu ma si xam yaakaar naa une vidéo la tudd boobu nag par exemple da lay générer vidéo boo ko joxee benn prompt donc loolu aussi bëggoon naa xam ba xam ndax par exemple des fois loolu du am ay problème de copywriting par exemple yow nga dem générer lu benn vidéo man ma dem générer même vidéo bi. non je comprends mais par exemple algorithme comme que ñoom intelligence artificielle ay robots lañ. donc ils utilisent des vidéos libres de droit. waaw par exemple yow mën nga wax benn sujet bi ma jël même pratiquement des sujets similaires mais mën nañu générer des images qui sont différentes. waaw ça c'est sûr. donc loolu maanaam et aussi man ce que je préfère plus de manière simple tu génères tes propres images yow am nga sa thème xam nga sa sujet. mën nga dem sax ci télécharger même des images libres de droit des vidéos libres de droit des images qui ont déjà sur le net. D'accord. Mais avec benn montage bu simple. Tu arrives à créer benn vidéo bu original. Ça c'est sûr kon donc lu ma leen bëgg a wax si loolu rek liggéey la du loo xam ne dafay yomb wala ngay ñëw rek bës comme par exemple moom mën ngeen ko gis mu yor xaalis ngeen yaakaar ni téléphone am lay yor c'est dafa yombul parce que liggéey dëggantaan la comme ni ngay xëj yoree sa saak dem xëy dem liggéey noonu la nekkee liggéey création de contenu ak IA wala toog di def vidéo liggéey bu metti la mais aussi liggéey boo xam ne dafa neex parce que da ngay am sa temps libre loolu nag moo si gën a neex donc aussi côté timing bëgg naa xam nan ngay gérer say publication wala est-ce que da nga am ay récurrent wala yooyu noonu. Bon par rapport ak côté timing beeg yooyu ci di délai de publication yooyu ça dépend par exemple man damay liggéey je suis technicien biologiste. D'accord. Je suis dans les laboratoires d'analyse donc damay liggéey donc chaque jour damay dem 8 heures de travail. waaw ça et de ce fait su ma wàccee donc da nga nelaw xam nga dallu tu passes du temps avec la famille. waaw mais dina am benn temps boo xam ne c'est à toi juste c'est une organisation la. ah d'accord. te tout le monde peut le faire que tu sois étudiant salarié fonctionnaire ñëpp mën nañ ko def. waaw loolu donc il suffit juste de prendre une heure ci sa journée nga toog tu te poses nga am benn nga ne tey je veux être productif je veux faire 5 vidéos wala je veux faire 6 vidéos. waaw tu prends ton temps nga toog créer loolu tu te focalises sur ça nga créer ko et tu programmes. pourtant am na benn vidéo boo xam ne defoon naa ko mais nee naa par exemple nit ñi def comme par exemple nga nekk menuisier wala maçon. mën nga def création de contenu ci sa secteur d'activité. ci sa secteur d'activité c'est loolu dina la générer xaalis. c'est juste que da ngay xam nan nga war a defee say vidéos mais pas comme par exemple damay faral di gis parce que man moom damay ne si réseau yëpp damay faral di gis nit di nekk si benn chantier di fecc def ay vidéo création de contenu la mais peut-être loolu rapporter nit ñi loo xam ne am na intéressant am na nag ñu koy seetaan mais genre yooyu noonu waxuma comme genre yooyu mais par exemple mun nga nekk maçon maam da nga valeur quoi voilà di wane nan ngay kiiwee nan ngay defee liy wax même bu dee olof la juste que da nga am compte TikTok boo xam ne monétisé na wala compte YouTube ça dépend si yow mais l'essentiel na nga joxe valeur si sa li ngay liggéey. Voilà donc te genre boobu noonu je vais vous donner l'exemple sama benn tata. Bon elle est ingénieure en bâtiment. Voilà elle est ingénieure en bâtiment. D'ailleurs dañuy lancer benn chaîne YouTube boo xamante ne wala des émissions comme genre podcast. Où elle donne de la valeur par rapport à son secteur d'activité. Par exemple moom mu ngi bâtiment yi wax la par exemple nii la ñuy tabaxee nii la ñuy defee lii mu lay jox ay conseils. Donc loolu juste elle pourrait se dire qu'elle est ingénieure elle est bien dans sa vie tranquille. Mais n'empêche elle donne de la valeur aux gens. Elle met aussi tamit en avant son secteur d'activité. Waaw ça c'est intéressant. Par exemple nga nekk ci chantier wane étape bi juste tu filmes avec ton téléphone portable. Waaw te jarul sax montage yu garaaw. Waaw jarul et tu publies tu laisses l'algorithme faire te loolu noonu mën na la apporter lu bëri parce que loo xam que moo ciy jot. loolu nga ci am ay contrat mën nañ gis nga def benn affaire bu nice par hasard nit yam ci ne waaw lii xam nga après contacter la ci après leneen collaboration mën na ci jur. Loolu dama koy confirmer parce que man bi ma amee 18 ans laa commencé di def vidéo YouTube 18 ans 19 ans si laay def ay affaire activation ay cloud juste di ko wane en wolof après nag loolu rapportel na ma lu bëri parce que ñu bëri contacter nañ ma je peux dire que samay première 1 million de francs CFA si loolu laa ko généré si wàllum nit ñi li ma am communauté ba nga xam ne communauté bi dem ba intéressé wu si li may def donc te da nga doon juste créer contenu si li may def parce que man avant ma doon commencer di def comment gagner de l'argent j'ai fait des vidéos pour montrer par exemple ay wàllum yeneen ay tutoriel si wolof ak lu nekk daal maa ngi ko doon def mais avant ma doon def lii def naa yeneen partie vidéo
donc pour confirmer leen juste que loolu mën a nekk la même bu nekkee da nga nekk maçon wala damay jox exemple ci maçon parce que moo ñëw sama xel bi donc voilà mais aussi bëggoon naa ñu wax ci wàllum entre TikTok wala YouTube yow ban nga ci yaakaar ni moo ci gën a rentable. Pour man genre la plateforme merci YouTube YouTube am na ñuy wax ne que université la. Ah oui ça c'est sûr. soo bëggee jàng demul YouTube. waaw lépp loo soxla soo demee sur YouTube tu tapes tu verras une personne qui va. Ça c'est sûr. Donc pour man meilleure université au monde c'est YouTube. waaw ça c'est sûr. Ouais, c'est YouTube. Donc tu peux développer des compétences yoo xamante ne ci benn secteur d'activité yoo tu pensais même pas. waaw ça c'est sûr. Tu regardes des tutoriels. Et tu comprends et tu maîtrises. Comme ñun nañuy def rek la plupart ci YouTube. Montage vidéo man lu ci ëpp malgré que am na formation yi ma jot a def mais am na yenn tips yenn astuces yu ci ëpp. ci YouTube donc sur YouTube su ma jaaxlee dem je tape après muy wan ma tutoriel bi ma répéter 2 ou 3 fois après dem ba maîtriser ko. Ça c'est sûr. Donc pour moi actuellement soo bëggee sur le long terme. aussi sur le long terme YouTube parce que YouTube da lay permettre nga développer benn sentiment. une liaison de confiance entre toi et ta communauté. waaw comme de ce fait voilà tu pourrais organiser des séminaires tu pourrais organiser des trucs mais par exemple sur TikTok dafa nekk benn plateforme boo xam ne ça passe trop vite. Ça c'est sûr. Challenge sur challenge. Donc de ce fait donc malgré que les gens te suivent mais aussi ñu bokk ak l'interaction que les gens bu ñu am sur YouTube. loolu dëgg la. Parce que YouTube les gens sont beaucoup plus cons suñ ñëwee suñ xasee ba ñëw ba nga attirer leen. ce sont des gens qui sont là. mais sur TikTok. d'un jour à un autre. sa lii mën na flop. parce que algorithme boo xam ne c'est aléatoire là en fait. parce que tu défiles c'est aléatoire. donc quand suñ nit ñi yemee ci vidéo bi mu am tuuti interaction rek ci la vidéo yi di buzz commencer buzzer. mais d'un jour à l'autre ça peut flop. bon loolu moom def naa remarque bi ak TikTok par exemple sama benn vidéo mën na jég saay am 200 000 vues mais damay mel ni vidéo bi vues yi dafa calé foofu. parce que yaakaar naa algorithme day essayer recommander ko ba benn niveau bi mu arrêté. loolu moo tax YouTube mënul yam ak TikTok. donc côté rémunération maanaam côté gagner xaalis bi YouTube wala TikTok lan nga ci xaalis lan nga ci xalaat du moins ban moo gën a rentable. par exemple fekkee ñun fu ñu nekk la man je vais parler du cas au Sénégal. parce que ñu ci ëpp Sénégal lañ nekk. soo amee communauté fii Sénégal sur TikTok. pratiquement tu vas faire beaucoup de vidéos la rémunération c'est pas trop ça. maanaam tu es rémunéré. mais pour moi c'est pas trop ça en fait. mais par exemple comparé que si tu avais soo amee benn audience boo xamante ni. audience Europe la nekk en France wala en Suisse wala aux États-Unis léegi là tu seras bien. en vrai de vrai tu seras bien que ça soit sur TikTok. que ça soit sur YouTube. parce que boobu RPM bi. waaw ce sont des RPM de. loolu moom c'est vrai parce que. Sénégal fii ay 0 et quelque 0 virgule. am nga par exemple li nga wax ni lan la may fàttali gis nga par exemple vidéo YouTube yi may def nii. boo ko doon def en français. RPM bi day gën a yéeg. par exemple man sama RPM bokkul ak par exemple bu doon damay def vidéo en français surtout. donc même comme li muy expliquer nii rek que ça soit sur YouTube wala TikTok tu peux gagner de l'argent mais mën na bañ a bokk ak ki nekk bitim réew. donc loolu lay bëgg a expliquer nii donc. mais donc bëgg naa dagg mën nga am 1 million d'abonnés fii nii di produire benn contenu sénégalais ak koo xamante ne nii 100 000 abonnés lay am mais à l'étranger. parce que juste communauté am foofu noonu. ils sont vraiment actifs. même fii nii sooy am ay millions de vues moom mën na la ëpp revenu. si RPM. surtout si RPM yi mooy différé. et loolu nag enjeu boobu noonu. man ñu bëri dañ ko comprendre par exemple man y a des gens qui je forme dama lay wax ne que yéen vous êtes pas sur les réseaux pour vous faire connaître. Ça c'est sûr. Pour vous montrer. Mais vous êtes là pour faire des revenus. Donc essayez de vous positionner ci benn niche boo xamante ne ni am benn audience boo xam ne c'est en France. aux États-Unis en Suisse. parce que boobu noonu RPM bi c'est intéressant tu peux avoir des RPM yu yéeg ba 9 am na benn niche bu ma découvrir récemment. RPM bi mën na yéeg ba 9. TikTok wala YouTube. YouTube moom. RPM bi mën na yéeg ba 9. léegi de ce fait imaginez si vous faites une vidéo boo xam ne def na 10 000 vues sur benn RPM de 9. wala 100 000 wala mu percer. waaw mën donc benn vidéo 2 3 vidéos yoo xam ne si tu actives ta monétisation bien sûr. ci quelques vidéos ça peut tu peux te faire benn salarié ingénieur. c'est pour moi. waaw loolu dëgg la de YouTube moom des fois da lay may xaalis énormément mën nga jég saay am benn vidéo bu jég saay percé wala même bu dul vidéo yi ngay def li ngay gagner ci xaalis ci vidéo collaboration yeeg loolu yëpp mën na ci nekk. même bu dee da ngay def automatisation aussi mën na am ay collaboration intégration ci say vidéo loolu yëpp lu mën a nekk la. par exemple am naa benn chaîne YouTube mais c'est en espagnol donc ça les espagnols ñoo ko seetaan en
Espagne États-Unis ak Pérou ñoo nekk sama top ci lii mooy audience bi mais da ngay toog on t'envoie un mail jusque tu laisses ton mail on t'envoie un mail en espagnol parce que scène bi en espagnol après da ngay traduire après nga gis ne collaboration la parce que chaîne sportive la en fait boobu noonu d'accord donc collaboration la après nga négocier nga leen wax ne que temps ñii ñoom dinañ ko bëggee temps de vidéo après ngeen nga jox ko sa PayPal wala RIP bu defoon na virement après soo produire vidéo pare nga yónnee ko moom s'il valide après tu peux loolu moom alors que tu t'es même pas montré tu juste tu prends benn 30 des fois ñoo la koy jox des fois ñoo lay jox vidéo bi ñoo lay jox vidéo bi ne la juste incrusté ko juste benn partie bu ndaw wala ñu jox la benn script bu ndaw ne la pour que mu jàll jox la quelques images yoo xam ne moom ngay def incrustation après tu le mets ça c'est sûr loolu moom vraiment lu important la gagner de l'argent sur internet lu mën a nekk la je vous répète encore lu mën a nekk parce que juste invité naa 2 personnes yoo xam ne ils font presque la même chose mais lui il fait aussi plus beaucoup de business à part business su kii YouTube automatisation yeeg yooyu ban business ngay defaat à côté boo xam ne ci internet la liggéey. bon am naa benn agent de marketing digital boo xam ne c'est totalement en ligne donc où les commerçants wala ñu bëgg a commencer dans le business wala des trucs comme ça dañuy ñëw et on va essayer de monter le projet par exemple en fait bëgg nga lancer wu bëgg nga créer sa benn boutique en ligne donc tu vas faire de l'e-commerce en quelque sorte léegi si tu m'approches léegi je pourrais t'aider à man naa la waa côté digital bi tout ce qui est côté digital la création de ta marque nu ngay créer sa logo nu ngay créer sa branding bi même soo demee ba trouver sa produit ba gis na que yow produit bi nga bëgg a jaay di mois mën naa laa wan noo koy personnaliser ba def ci sa marque nga xam ne produit bi ça va différer des autres produits qui seront sur le marché loolu moom jusqu'à la commercialisation aussi je peux mën naa la gunge ba ci commercialisation bi à savoir le lancement de campagne publicitaire donc yooyu noonu wala soit sax soo amee uniquement am nga sa boutique boo xam ne déjà tu existe déjà mu nekk soit place wala en ligne des fois peut-être ne que tu fais des statistiques yoo xam ne mooy loolu si tu me contactes mën nañ créer des visuels avec j'ai des connaissances avec certains influenceurs mën nañ collaborer liggéey def des campagnes publicitaires après jëm ko pour waaw loolu moom c'est important par exemple même boo déggul français sax moom mën na la mettre en avant internet bi loolu lay bëgg a expliquer par exemple nga soxla gën a feeñ gën a nit ñi xam la par exemple mën nga am benn boutique muy marché bu baax waaye gis nga bis boo ko defee digital voilà parce que nit ñi tout le temps dañuy connecté moo tax boo ko defee digital da ngay gën a am ay clients gën a am ay kii donc loolu lay bëgg a expliquer donc aussi à part digitalisation boobu ngay proposer ce service donc à part loolu est-ce que amaat nga yeneen sous business boo xam ne j'ai 2 marques mais que voilà xam rek ndax ma ne gis naa ko marque lunette waaw boobu noonu wala boobu yàgg na mais terewul ko muy dox ba léegi waaw marque lunette muy continuer dox ba léegi mais bon j'ai totalement délégué donc am naa yeneen tamit 2 sites e-com yi nga xam ne yu nekk di daw donc voilà donc am na benn projet moo la woon waaw il a beaucoup de projets waaye ça moom c'est machallah voilà yoo xam ne ñu ngi daw et aussi tamit je propose des formations waaw par exemple des fois des gens te contactent ko bàyyi voilà des fois des gens te contactent amoon ne la waa damaa bëgg lii gis naa ngay def lii gis naa ngay def le des fois j'assiste aussi tamit à des cérémonies que ça soit des cours comme waaw récemment am na bu coach profet organisé woon profet ci ses naa ko donc voilà ñun ñëpp dem nañ on a assisté ku nekk def na sa speech et grâce à ça donc ñu bëri ku nekk carnet d'adresse yi gën na élargir ñu bëri ay lii collaboration juddu nañ ci donc d'ailleurs sama tata boobu ma la doon wax sax naanaan ci affaire BTP bâtiment la dafa assisté woon ci cérémonie mais juste ba ma defee sama prestation la muy gis après ne ma j'aurais besoin de service ci lañ commencé liggéey ba actuellement lépp taxaw na d'accord voilà donc démb lañ boucler lépp ba actuellement encore yooyu tamit maa ngi ciy yëngu quoi en grosso modo sama business en ligne c'est ça que ça soit sur automation YouTube TikTok e-commerce bi marketing digital bi mooy sama agent de marketing digital bi ak sama actuellement. Bon, une question un peu sop, je peux dire, mais par exemple boo doon comparer say business en ligne ak sa propre liggéey boo xam ne da nga koy liggéey bu ñu doon xool côté revenu lan moo gën a mënul bokk parce que quand tu es salarié tu es limité. waaw dañ la ne par exemple yow 100 francs ngay am. waaw su ñu la 100 francs ngay am. moom ngay am le mois 100 francs ngay am. peut-être tu peux faire des heures sup des trucs comme ça mais xam nga ne loolu def heure sup mënoon dépasser target bi en fait. Alpha tu es limité mais quand tu travailles pour toi quand tu as ton propre business en fait tu n'as pas de limite. Ça du moment que tu es productif
tu as des résultats et les résultats ne font quoi. Non, résultat. Voilà, donc quand tu es productif, c'est sites e-com. Tu fais des astuces, tu fais des créas, tu communiques sur ça, tu lances, donc tu as des retours, donc les résultats sont là. Vente yi mënoo ko limiter en fait. Tant que client yaa ngi ñëw, tant qu'il achète, tu fais benn chiffre. Mais par contre liggéey bi loo productif ci mois bi li nga am nga ñaata loo bugale ci ay dossiers loo bugale ci ay analyse tu sauras exactement combien tu auras parce que tu as signé benn contrat boo xamante ne ni foofu lañ lay amale quoi. donc voilà même loo def ay heures donc tu es limité. Mais par contre soo amee sa yëfi bopp boo xam ne c'est propre à toi, l'essentiel donne-toi à fond et sois productif. Waaw ça et tu verras nettement que c'est waaw donc ba pare aussi liggéeyal sa bopp lu metti la pour vous expliquer par exemple kenn du la wax jógal liggéey kenn defal lii kenn il faut être discipliné, avoir une éducation. loolu la quoi moo tax par exemple lépp loo mënti jël décision boo mënti jël sa bopp nga koy jël te kenn du la guider quoi kenn du la wax yow yaa jógal nga dem liggéey jógal nga dem def lii donc kenn du la obligé te loolu nag boo xoolee du loo xam ne dafa yomb yow yaa jël sa initiative bopp jóg def lii ne xaaral ma essayer lii te loolu moom c'est une très bonne chose te da lay ubbil yeneen buntu yu bëri donc boo doon wax par exemple jeunesse bi instant bi di leen jox conseil lan nga leen di wax. Bon man lenn laa leen di mën a conseiller parce que man je regrette même sax lu muy yéex a commencer en vrai de vrai. Non faut pas regretter quoi. parce que je vous dis que mënoon naa gën a teel a commencer. parce que xam nga ci lépp ak ci lépp lu ngeen mën a nekk. sauf que vous soyez étudiant. que vous cherchez. surtout les voilà vous soyez chômeur parce que arrivé à un certain moment parce que jamono ji métti goo xamante ne nii des fois c'est à toi de trouver des perspectives yow yaa mën a wut benn chemin foo mën a jaar échappatoire foo mën a rëccee. waaw et par exemple dañoo nekk ci monde boo xamante ni tout a été digitalisé. loolu la nag surtout depuis Covid-19 lu bëri changé. tout a été digitalisé. et ci internet bi tu peux même rester chez toi proposer des services yoo xam ne yoroo ko mais tu es intermédiaire et grâce à ça tu peux faire des revenus. waaw ça c'est sûr. donc voilà mën ngeen a non en ce moment yor ma budget pour commencer lii mais la création de contenu amal connexion fa gaal am na wifi yaa ngi seetaan YouTube chaque jour yaa ngi seetaan utiliser ton téléphone portable et tu crées des contenus et tu postes wala loolu su la neexul mais essaye de créer benn blog wala benn sur les réseaux et tu proposes des services. loolu bëri na. essaye encore dans léegi tu proposes des services malgré que tu n'es pas qualifié dans ce domaine. mais peut-être tu connais par exemple un Abdou qui est qualifié, un Wolof qui est qualifié dans ce secteur d'activité. Essaye juste de parler avec ce gars et vous fixez un prix et maintenant tu mets benn marche wala nga gis benn même soo yorul sax même si tu veux débuter la vente en ligne. te yoroo maanaam un stock yoroo mais demal gis koo xam ne yor na boutique tu prends ça en photo. nga dem jaay. nga dem man déjà ba ma nekkee maa ngi fàlle ba ma nekkee première ak terminale. des fois dama doon dem Colobane dafa jege trop. waaw loolu dama doon dem Colobane. dama doon prendre en photo maanaam les chaussures des vendeurs. su mu ñëwee naa kan wan ko sama yenn copain waaye bi xoolal dalle bi sax mu nekk fële fa. noonu la de ñëw affaire yi noonu la. ak yow kii yor ma ko. waaw dëgg la. xam nga Colobane laa tax demee à gérer. après ma ne non mais yow lii moom 25000. su ma demee jéem a 25000 laa lay wax nga fay ma leen secret. je l'achète à 10 000 francs ci Colobane. man maa ëpp marge sax le vendeur bi li muy am ça c'est sûr. est-ce que yaa ngi comprendre li après nga jaay donc il y a plusieurs marques nga ko jël mettre ko en ligne des fois vous pouvez être des revendeurs man koo xam ne am na boutique am nga jël ay produits photo tu lances des ads. waaw loolu moom ñu bëri mën nañ ko def facilement. du jar budget du jar dara et tu n'as rien à perdre tu prends juste les photos et les vidéos tu deviens revendeur tu publies sur les réseaux. loolu mën na la def si tu as un client tu de ce fait man benn conseil ultime laa leen jox. Si vous avez pensé à quelque chose, à un business, voilà quoi que ce soit qui peut changer votre vie, allez-y, foncez. Ça c'est sûr, loolu rek la. Allez donc ñëpp moom lañ leen. toujours se fixer leen xalaat. voilà se fixer des objectifs quoi. et moo leen nekk bu leen musa xaar ba mu ne wooye war naa yor caméra bi pour mën a commencer war naa yor lii war naa yor mag bi xaar quoi pour mën a commencer dem xool ñu nga xam dem leen seetaan sama première vidéo yi. dem na pour vous dire que donc avec le temps ngeen di perfectionner wu. avec le temps ngeen am ay astuces avec le temps ngeen di gën a xam. ça c'est sûr parce que sooy dugg ci dara da nga ciy def naak après yoon bi di ñëw. mais bu leen mës a xalaat que les conditions soient réunies. Imaginez que les conditions soient réunies alors que vous êtes pas déterminé. Vous avez pas d'objectif. Vous avez jamais le faire. Parce que vous allez toujours procrastiner. toog naan non naa bàyyi suba na vous avez jamais le faire.
allez-y, foncez et fixez-vous des objectifs parce qu'il est important de se fixer des objectifs du moins parce que objectif bi moo lay wan la destination et pour moi sans la destination la route n'aurait même pas existé parce que il faut nga xam fu nga jëm pour mën a tegu ci yoon bi pour mën a dox yegg loolu la quoi il faut nga am objectif. am na ñoo xam ne dañuy dem nag te xamul fi ñu jëm loolu la ñuy woowee manque d'objectif mais soo xamee ne que man fii laa bëgg a yegg fii laa bëgg a jëm il suffit juste de se mettre sur la route et les actions vont suivre naturellement et lancez-vous sur quelque chose qui vous passionne, que vous aimez bien et à la finale gagner de l'argent ne sera que la finalité surtout. loolu moom vraiment tu as donné beaucoup de valeur ça c'est énorme vraiment je te remercie d'avoir accepté invitation bi ñëw toog nii waxtaan c'est un gars vraiment sympa donc naa leen defaral lien wu formation yeeg yëpp donc peut-être nga créer benn link TR waaw ça ñu intégré ko ci description bi ku la bëgg a contacter dina dem wala ku la bëgg a suivre ci réseau yi aussi dina ko dem xool donc merci les gars xam naa peut-être dinaa ko invité waat ci prochainement inchallah ñu xool lan la ñuy defaat merci on se retrouve à la prochaine ciao